asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube la canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio. vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag mooy vidéo numéro 10 waaw vidéo numéro 10 bi ci lan la ñuy ñëw live YouTube lañ lay wan soo bëggee reprendre live buy daw ci YouTube. du si YouTube kase buy daw ci YouTube buy daw ci Facebook ak fépp fu mu munti daw ci plateforme bu mu munti nekk buy daw daal live la yaa ngi ko jàpp mu mel ni télé di daw live ci internet bi ci sa Google. nan nga koy reprendre dawal ko yow ci sa YouTube loolu lañ lay wan léegi nag ñun dañ lay wan niñ koy defee léegi nag entre parenthèse nag live bi ngay reprendre na nekk live boo xam ni wóor na la doo ci am problème luy loolu mooy live boo xam mu war la open source la public la ku mu neex nga jël wala mu nekk live boo xam ne bu fekkee télévision la wala ku am seen YouTube boppam et cetera dawal live boppam wala ku am Facebook dawal live boppam te mu moom continue am mu nekk koo xam ne am nga autorisation wala mu wóor na lii open source la. voilà comprendre nga mi ngi mel ni comme des fois màggal ba may wala gàmmu IP yi ñuy joxe nga xam ne ñëpp dañ koy mën a ku bëgg reprendre te doo ci am benn problème comme mu nekk comme yooyu wala mu nekk bu dee yëfu jàmbur la nga contacter borom ba am ci autorisation kenn du fekk live buy daw YouTube rek nga reprendre ko noonu kese waaw loolu waxuma ko de man damay wane rek ni ñuy defee live bi ni ngay reprendre si sa navigateur lépp lu mën daw live dawal ko live sa YouTube ni ñu koy defee laay wane. léegi nag autorisation bi nag su dee amoo ko yow yaa koy lijjanti ci chaîne bi nga bëgg a jël wala vidéo bi nga jël bu fekkee day laaj autorisation waaw loolu entre parenthèse la ma bëgg tam préciser ko mu leer. léegi nag boo ñëwee ci sa OBS bëgg a reprendre benn live li ngay def mooy da ngay njëkk a dem fi nga xamante ni moom mooy Google. léegi bu ñu ñëwee ci Google lu ñu def dañuy xool suñu gauche ñu xool yan chaîne ñooy dawal live chaîne yi nga xam dañoo abonné fii chaîne bi Asfiyahi dañ ci abonné. moo ngi dawal live léegi live boobu lañ bëgg a reprendre parce que leer nañu moom mun na am duñ ci am problème parce que ñoom comme télévision affaire diine lay def xëy na ñoom boo partagé nañ jàpp da ngay wasaare duñ la jox réclamation voilà télé yi def ci affaire tarixa yi ñaare bëriwul lu ñuy joxe réclamation parce que boo partagé seen vidéo lañ jàpp da ngay gën a defal promotion li ñuy waxtaan voilà bokk ñokk yeneen médias yi léegi xoola boo xoolee émission bi moo ngi daw direct moom lañ bëgg a reprendre quoi voilà léegi ñu cliquer ko voilà tëj chat bi léegi xam ma pause ko fii pour mu bañ a jaxase li may wax voilà léegi boo xoolee image bi moo ngi daw direct moom lañ bëgg reprendre si li nga mooy suñu OBS ubbi nañ suñu OBS léegi xaaral ma réduire ko fii voilà léegi comme ni nga ko xamee dañuy dem paramètre dem streaming ñëw YouTube def dañuy dugal suñu clé xam nga clé am na clé bu fi nekkoon léegi dañuy dem jëli clé bi nga xam ne moom lañ bëgg dugal ñu demaat li nga mooy YouTube ñëw fii cliquer mel ni koy dugal direct ñëw pour créer direct voilà xaar mu chargé fermer fii léegi individu populaire et cetera xawaa ñu modifier waaye yi moom xam ngeen ko dañu koy def ni taf duñ nekk di expliquer waaw parce que direct bu ñu fi doon dawal la yàggoon na enregistré ko information yi nekk la ñuy garder rek voilà direct bi wax public la voilà léegi ñu xool suñu clé la ñuy copier fii moo ñu ci intéressé bu ñu copier suñu clé ñu demaat OBS voilà xam nga réduire ko pour bu ñu indee OBS kese nekk ci écran mooy tax li ngay def gën a leer du jaxasoo chaîne YouTube yi voilà léegi lu ñuy def ñëw fii supprimer li nga xam ne moo fi nekkoon clé bi fi nekkoon supprimer nañ ko def clic droit paste collé nañ fi clé bu bees bi voilà léegi lu ñuy def appliquer ok voilà dugal nañ suñu clé pour dawal direct léegi ñu ñëw demaat fii nga xam ne moom lii lañ bëgg a dawal direct live bi ñu clic droit copier li nga xam ne moom mooy lien bi voilà wala mën nañ ñëw fi bu ñu neexee lien partage bi fii su mooy gën a lien bi mooy lien original bi nag voilà copier ko voilà suñ ko copier lu ñuy def dem OBS ñëw cliquer fii ngay cliquer plus bi voilà bii la ñuy ajouter lien sa navigateur biy daw nga cliquer fii plus soo cliquer plus nga ñëw fii ñu bind navigateur nga cliquer navigateur nga tudde ko ni nga ko bëgg a tuddee soo paree nga def ok soo defee ok léegi par défaut xam nga OBS lay indi léegi lien bii ngay remplacer ak sa lien navigateur ñu sélectionné ko supprimer ko ñëw fii coller fi lien bi ñu copier muy lien YouTube bi ñu copier def ok léegi ñu xaar mu chargé voilà léegi nag pour son bi bañ ma bloqué léegi damay couper fii son wu ordinateur bi voilà laay couper sinon
damay wax muy wax te du sotti. léegi live baa ngi ne dugal nañ ko suñu OBS mais lancé guñ ko lu tax parce que dañ ko war a cadrer xoola boo seetloo boo defee live ji nga navigateur bi ji nga lépp la génne page navigateur bi yëpp lay génne ji nga suñ ko réduire lii feeñ fii nii yëpp lay génne te ñun vidéo bi rek lañ bëgg mu génn comprendre nga voilà. détail bii nag OBS yi njëkkoon defoon ne wuñ ko si woon dañ la wonoon rek noonu ko koy xëccee ba mu kii mais bii nag dañ la woon détail ni nga koy defee crop léegi comme affaire bi génn na nii léegi lu ñuy def boo xoolee dañuy def fii clic droit bu ñu defee clic droit ñu ñëw fii filtre ñu cliquer filtre suñ cliquer filtre ñu ñëw fii plus bi ñu cliquer ko suñ ko cliquer ñu wàcc ba ci suuf cliquer fii ñu def rogner encadré nga cliquer ko parce que bëgguñu page internet bi génn vidéo bi rek lañ bëgg mu génn léegi nga tudde ko tur bu la neex voilà ñu dañuy bàyyi par défaut tur bi mu def cliquer ok léegi ñu xool ci kaw bande bu ñuul bi wër ak lu ñuul lii lañ bëgg dindi ba mu des écran bi kese comprendre léegi ma ñëw fii à gauche mooy côté bi léegi ma wàññi fi 50% xool wàññi fi 50 su ma wàññee 50 yaa ngi xool fii seetlul fii bu baax voilà xaaru ñu dindiwaat ko def ko 0 nga xool voilà 0 la nekkoon gis nga xaw bande bu ñuul bi lañ bëgg a dindi ñu def nii def 50 nekkul ni yow 50 foo munti copier 50 ngay def de da ngay bind ay chiffres xool ñaata la lekk lii mënoon nañ koy defee ci flèche yi par exemple di def nii di cliquer di dem di cliquer waaw gis nga ba yem na ci juste 55 mooy baax bi comprendre nga léegi dañuy ñëw côté bi nga xam ne moom xam ne ñu ngi côté gauche dañuy ñëw côté droite mi ngi nii droite ñu def 50 exemple xoolama xool ma def 30 nga xool 30 gis nga ma defee 30 wàññeeku na tuuti ma xam kon 30 matul ma def léegi 50 matul gis nga su ma defee 60 day lekk ci affaire bi comprendre ma wàññi gis nga moo ngi ñëw par tuuti 54 55 56 57 moo ci yem juste kon bii tam ma yéegal ko 57 voilà 57 yem na ci juste léegi fan moo ma desee ñaari côté yi dagg naa ko ba fi ma bëgg léegi ci kaw moo des ak ci suuf léegi fii tam ba léegi ma def 80 xam naa mooy tane voilà non ma defee 80 ëpp na 70 des na tuuti léegi kon li ci des nag naa ko yéegal par benn moo gën pour du ma juum 70 71 12 13 14 15 16 17 18 78 baax na daa mel ni 79 bee gën a baax waaye juste ci suuf léegi moo ci des muy lii di feeñ suuf lañ bëgg a dagg voilà léegi lu ñuy def dañuy cliquer fii ñu def 70 ma xool 70 tuuti na def 80 tuuti na ñu def 90 ba léegi tuuti na ñu def 100 voilà 100 ñu def 110 voilà 115 150 laa def moo 115 ñu def 130 kon waaw 130 gis nga des na ma tuuti lu ñuul léegi ma yokk fii 31 32 3 4 5 36 yem na juste léegi carré bi génn ci vidéo bi juste kese moo génn comprendre nga voilà léegi lu may def léegi ma fermer voilà gis nga fermer naa ko léegi nag ma ñëw fii comme nekkul feesu sama écran lu ñuul li dafa des ma xëcc ko su doon da ci yem ñu bàyyi noonu voilà mi ngi nii dañuy lancer li nga xam ne moom mooy suñu stream pour mu commencer daw ci li nga xamante ni moom mooy suñu YouTube fii la ñu ñëw ñu def commencer le stream ñu cliquer ko waaw quand commencer le stream voilà ñu xaar gis nga verte na kon mi ngi daw normal léegi lu ñuy def réduire kii daal di ñëw voilà suñu direct commencer ko surveiller xool léegi ñu xaar xam nga direct bi public lañ ko def voilà léegi après dinañ mën a dem ci Galsen Tube wan la direct bi mi ngi daw voilà gis nga direct baa ngi daw léegi xaaral ñu dem connecté ci beneen compte voilà yow dugg wan la bi dindi chat bi gis nga direct baa ngi nii encore reprendre direct Asfiya la reprendre di ko dawal ci chaîne université populaire de Tivaouane gis nga voilà nii rek la ñuy reprendre direct buy daw li nga xamante ni moom mooy YouTube léegi nag après booy dawal direct bi xam nga sa écran lay filmer moo tax toujours nag da ngay def xaaral ba ñëw fi woon la voilà léegi direct bi nga xam ne moo ngi daw nii te nga koy reprendre toujours da ngay ñëw nga def ko qualité bu gën a baax bi disponible waaw bi 720 moo disponible gën a baax
720 nga koy def nga bàyyi ko noonu xam ne du changé yaa ko choisir 720 comprendre nga su doon am na 1080 nga def 1080 mooy tax image bi rafet parce que image bi lay copier dem di la ko diffuser comprendre nga parce que du jël flux vidéo bi mais day def capture écran comprendre capture écran lay def léegi comme capture écran lay def nag waaw da ngay fexe capturer écran bi pour mu nice boo reprendre direct YouTube nii nga koy reprendre muy daw ci sa li nga mooy bu doon Facebook tam même chose la direct baa ngi daw Facebook même chose ngay def nga def ko crop ba mu tolloog juste li bëgg mu génn parce que nekkul direct boo lancé yow da nga nit day def direct nga dem copier directam pour dawal ko loolu nag capture écran nga koy def ko direct loolu bokkul nag direct boo xam da nga am IP bi soo amee IP bi nag moom qualité originale bi ngay am comprendre nga parce que IP bi ñëpp ci yem di ko dawalandoo waaw vidéo bi du gudd fii lay yem mooy ni ngay reprendre direct buy daw YouTube wala Facebook wala fu plateforme bu mu munti nekk live la vidéo bi di daw nga bëgg ko reprendre ci sa YouTube nii nga koy reprendre voilà jafewul du lu compliqué voilà léegi nag pour des raisons de droit d'auteur comme chaîne bi ñu ko def daa monétiser duñu ko bàyyi muy continuer lu yàgg parce que bëgguñu ci tam am problème mu comme YouTube moom dañoo compliqué léegi ñu ñëw fi arrêté voilà donte xam nañ chaîne bi du envoyé réclamation waaye YouTube pour mu démonétiser pour ay problème yi ñàkk fayda dafa yomb te chaîne bi doon te defu gëj nañ ci def vidéo ëpp na 3 weer waaye chaîne bi daa monétiser waaw te bëgguñu yàq monétisation voilà léegi lu ñuy def dem OBS léegi arrêté streaming bi arrêté na ñu dindi navigateur bi voilà supprimer oui léegi dem na voilà gis nga nii ka sax la ñuy defee li nga xamante ni moom mooy direct ci OBS reprendre YouTube direct waa jafewul gis nga lu simple lay yomb waan nag def bi yomb na waane nag autorisation bi ci ginnaaw loolu mooy xaw a difficile des fois fexeel ba looy reprendre direct ci sa YouTube na la wóor ni doo ci am problème ak YouTube waaw loolu tam bàyyi leen ci xel bu baax kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw ci beneen tips ci OBS Studio jërëjëf